internet yi ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sant suñu ñaari waajur ñu ngi béggee képp koo xam ne yaa ngi suivre site internet yi fi daje di ñaanal kilifa diine kilifa aada di béggee ñi nga xam ne ñoo nekk ci prison yi yàlla may leen liberté ñi tëdd ci lalu hôpital yi yàlla fëgg seen bopp ñi génn àdduna yàlla xare leen àjjanay firdawsi di ñaanalaat sama papa ja bu baax a baax acca mu ngi noonu waxoon nañ leen ne pendant avant ak après ci làmb ndax polémique yi dafa commencé bari gis nañ tey ci suba benn mara génn def benn sortie ci diggante Niang Ndaw Ama Neex nee na defoon na sortie ci diggante Sarko ak Ama Neex ak Niang Ndaw defaat na sortie ci diggante Ama Neex ak ki nga xamante ne ni mooy Niang Ndaw ci wàllu mystique wàllu gàllaaj waaye nag dañuy dugg ci wàllu xar baax ndax nee naa xar baax ku ko xam ko ak làmb def ak dindi ci làmb tey nag dañoo dalal ndaanaan comme ni ma leen koy faral di waxee rek nee naa la ku ñaan mu nangu rek yàlla la neex waaye ku jëf ñu gisit dañ koy wax ñu jàkkaarloog Fodé Mara njaago Serigne Fallou bi Mara bu mag bi ñu bàyyi ko mu nuyoo ñu xuus ci waxtaan wi bëggalante bu baax a baax papa maa ngi lay ziar. maa la ko delloo bu baax tuub bisimilah maa ngi siyaare ñëpp Ndiaye Fall Baye Fall ak soppee njaago Serigne Fallou ñëpp ñu may bëggee sama am na jàmm yëpp maa ngi siyaare ñëpp maa ngi siyaare ñëpp ñu fi nekk teew yëpp siyaare sama soxna bu baax. acca papa ñu ñëw ci wàllum listixaar bi ñu gis bagage yi tege bagage yi boo ñu ci doon détaillé ak gis beeg affaire yi loo ñu ci mun wax. waaw bagage yi moom bari na moom wax dëgg yàlla bu ñu nekkee fii moom di lim bagage moom mun naa ne fii la ñuy fanaan ci wàllu bagage. waaw ñun dañuy listixaar dañuy seete wàllu ramli bamar naan ko latru wàllu suuf dañ koy seete dañuy seete ndox. nañu seetee pétaw nañu seetee jalan hit am na tur wax na carrément day seet waaw. seet bi maanaam tey ku bëggoon nga seetal ko lu muy weccee ko. ñun 2200 la ñuy weccee ko 2200 la ñuy seetee. ñi nekk extérieur. ñëpp 2200 du weesu 2200 2200 la ñuy xoolee du weesu 2200. maanaam dangaa tëdd ba guddi gént listixaar bi wala danga cee juddu wala danga cee màgg wala danga cee yor wala lu la dab bi nga nekkee xale la. mooy li ma wax rek xam nga man jànguma alxuraan te damay bind alxuraan lépp may yàlla suñu borom la rek musuma toog jàng alxuraan Bakar ba naa si dama koy bind ba ak sëñ Fallou mais lépp may yàlla suñu borom la waaw comme noonu la ñëwee rek waaw. macha allah ndax doo dajeeg nit ba ci benn def maanaam comme exemple ni waa ji waxoon kulli kuy toog ci sijaada wala kuy toog ci kurus mënoo fexe ba li ma bëgg du am est-ce que yooyu di ngeen ci bàyyi xel yéen Mara yi di ngeen ci wane seen bopp daal. waaw loolu moo tax combat Zarko bi passé bi mook Sa Thiès ma dugg ci combat Sa Thiès Zarko bi bu mu kii waa ji bu mu waxee bu ñu xëyee ci lendemain bi damaa def vidéo sama téléphone ma lancé ko défi ba ma xëyee ci lendemain bi am ñu ma woo ci mbokku Sa Thiès yi ñu bari xam ne woo nañu ma si famille Sa Thiès ma jox leen tegtalu làmb yëpp nu muy demee ba 4 appuis bi Sa Thiès waroon def noonu sarax boobu naa ko génne war a Sa Thiès deful 4 appuis barki leer alxuraan mu ngi sama téléphone waaw. maanaam am na làmb yoo xamante ne nii même buñ la ci woowul da ngay sot wala sa day fekk mu nekk loo xam ne sa yëg-yëg la ci yow wala da ngay sentir mbër mii ne dalaa neex nga jàppale ko wala. waaw mooy li may wax rek man des fois du ma gisee mbër mu nekk ci ay tolof dama koy jàppale te yàlla rek a tax ku mel ni Baba Jaxal combat bi passé jàpp naa ci baax a baax waaw te mun naa ne Baba Jaxal moom xam na ma mais man moom dégg na sama tur mais man mosuñu jëflante la mais combat bi ñaanal naa ko pour mu am ndam te génn naa ci sama xaalisu bopp génn ko ci ay sarax pour yàlla may ko ndam waaw parce que nit xam dafa nekk ci ay tolof mënul dab ci mënul ñàkk ci doomu aadama waaw sûrement làmb. tey maanaam jigéen ju bëgg a am doom mënul am doom wala jigéen bu bëgg a am jëkkër mënul am jëkkër wala jigéen bu sëyam am ay problème wala góor bu yàlla tere bees jàpp da nga koy fekk. ay yow mooy sama yëf de ku bëgg am borom kër ba ak sëñ Fallou Mbacke da ngay am borom kër yàgg naa ko liggéey du benn du ñaari yoon damay nopp léegi mu jàpp léegi barke Seydina Mohamed secret yi moom si yor nopp du jeex lépp ci wàllu ramli wàllu latru bii ci laa koy liggéey li ma si secret nopp du jeex li ma yor si secret pour nit bëgg am tu tànk du jeex
te liggéeyal naa ko ay nit du benn du ñaaroon ba am naa ci sax ay trondo du ma ne trondo ay trondo am naa ko ci barki salaatul fatiha wallahi billahi tallahi ay trondo am naa ko ci wala tey ji nii ñu bugg laa may ñu tey ji nii exemple kii nekk benn xale bu jigéen xam ne kaana da koo bëgg a takk keneen jógee fa la ñëw bu ko jaay du bëgg ko takk barki Sëriñ Fàllu Mbaak mi déggante say boobu du am wallahi billahi par force la barki leer yàgg naa ko def du benn du ñaari yoon xëccoo sama yëf la man samay client yëpp dañoo xam ne carrément kii wàllu xëccoo da koo neex man xëccoo defante dama ko bëgg mais du ma def nit doomu aadama lu bon du ma liggéey lu bon dëgg yàlla du ma ko def ku ñëw sant ma liggéey bu bon du ma ko def. maa ngi la delloo ziar wër yaay booy. wàllum bare ñu gis nga ñëw ci affaire làmb. ñëw ci li nga xam ne ñoo ci jigéen boo xam ne daa toog toogaay bi jeex na. day ñëw fi nga jëm si. dana yaa ci moom. xëccoo yaa ci moom waaye wàllum bare la. bayre waaw. ah bayre moo gën a yomb di. bayre moo gën a yomb. bayre moo gën a yomb man booy ñu may ànd rakku kii barki salaatul fatiha bayre bu mu ko mujjee defal da kaa tuur barki leeru alxuraani karim bu fi toogal li mu wax nii non bayre seerul bayre non man 2200 rek laa yem du ma weesu 2200 non non loolu seerul man sama liggéey méttut barki sëñ Tuubaa man ndam moo ma gën a lu ne yaay wooy barki leeru alxuraan ndam moo ma gën a lu ne barki sëñ Fallou Mbaga sama bayre seerut billaahi li ngay gis ni yëpp lii bay la ubbeeku la li ngay gis ni bii te lii ni wee ne maa ngi ko wecce ko 13500 lii 13500 laa ko wecce ko waaw lii barki leeru alxuraan di karimu juróom-ñaari fan 7 jours nga laal ko nga ubbeeku gis sa bopp barki leeru alxuraan lii dama ko bàyyi woon sama benn client mu ne woon Amérique ci boppam moom mu demandé waat mu ne naa ko defar pour ay xaritam ma defar ko fii keroog te ba mu ci defar bu mu koy defaree rek ñàkk naa ci 50 000 pour lii pour di ko defar parce que bagage yi amul fii Mali lay jógee garab yi ak sungufu or ak sungu xaalis yu muy ànd ak yeneen business yi nekk ci biir. comme que jamono ji dafa yàqu ba ku nekk nga yàq sa morom. ku ñu yàq yaa ci mën wala yaa ci aay. astafurlah man du ma baale bu ñu ñëwee nit ki mu ñëw seet ma xool kii dañ ko yàq barki sëñ Fallou Mbacke la laa su ma ko dindee programme ne doo xaar sax na man ndax dama ko koy delloo man maa ko koy delloo man dama soxor samay client yëpp xam nañu man dama soxor dama toroxal doomu aadama mais ku toroxal doomu aadama ma toroxal la man noonu laa mel ñëpp xam nañ ko ci man barki sëñ Fallou ku ñëw sant ma liggéey bon du ma ko liggéey mais buñ la tooñee gaa ñu tooñ la jaay la doole non kooku moom wallahi billahi lu mu laaj dama koy def man féticheur la ñëpp xam nañu ko ci man waaw. jamono ji léegi damay gis ñu dëddale bu nekk ñaar ñu dëddale ba ñu mel ni safara ak caas sëñ bi lu ci sa xalaat. dëddale lu mu bon lu ndaw da koy dindi ganaar gu ñuul ak paaka bu bees da koy dindi ak Sëñ Fallu wallahi billahi dëddale lu mu bon doomu taal da koy dindi daf ko sa loxo rek teg ko sa loxo rek jàkkaaroo kii bi nu mu tudd sax ngelaw bi fu mu féetee dañ koy sa olof sow bi wala penku comme penku nu muy jaaxaloo ngelaw bi foo ko tege nii rek nga wax li ngay wax ko nii rek baag Sëñ Tuubaa loolu ay ko non man samay liggéey méttul yaay booy barki leeru alxuraan yaay booy musuma ñaanal nit mu yëkkati 200 000 na ma am musta am barki laa ilaaha illallah ba ma dalee ñaan ak léegi 2016 2017 nit musuma yëkkati 200 000 na ma am mbër musul maa fay 100 000 francs ci làmbu te noonu laa mënee làmb barki leeru alxuraan man c'est que lii laay demee. barki dem jàpp ñu woon benn fii sa kanam fii waaw apprendre kii
barke daan jàpp ñu benn gel fale bu doon yuuxu si karamu kii emprunté am góor maa ko faj lu yàgg déggoo lu ma la kii doy na seede emprunté am fii laa ko faje démb rek yaay woon ma tax di ma ñaanal bay jooy ma ne ko yaay wooy mooy loolu koo xam ne kaa kii barki démb rek fii kooku maa faj rakam faj magam ñoom yëpp day ay xàmbaloo yi dañuy daanu di yuuxu di daw di génn kër yi dama ñu mu ne méeg teeg parce que sëñ Fallou mu ngay samay tal ay vidéo yu bari yoo xam ne carrément mais yooyu bëgguma ko di ko dugal quoi parce que sutura nit boo amul sutura moom munoo ñaanal nit ba mu nangu sutura mooy lépp. léegi feebar yi bari na yeneen yi bari na ci wàllum feebar yi ñaan nga xam ne tey ñu ngi fi seen àdduna fa feebar comme li may wax rek xam nga tey ji moom mun naa ne moom feebar bi mu bari na moom man moom loo xam ne carrément du wàllu judduwaale bu dul wàllu judduwaale boo ñëwee moom ci kàttanu yàlla suñu borom moom incha allah rabi dinaa la taxaw ci côté boobu noonu incha allah ci kàttanu yàlla te boobu ñëwee incha allah une semaine laa koy def am na nu muy demee ba demee fekk yaram bi tàng dëgg mun naa ko def si benn fan barki leeru alxuraani karim billaahi yàgg naa ko def fii yaay booy téléphone sax dama ciy faj rab barki salaatul fatiha téléphone rek téye naa tel du benn di ñaaroon fii ñu woo ma te ma téye sama téléphone nii rek def ko mail yi barki alaaji fu ñëpp di dégg may wax mu jóg na bëreet barki leeru alxuraan du benn di ñaaroon. damay ñëw ci benn sujet boo xam ne maanaam katam la ñu toll. feebu kër yi yëpp yëngu la. faiblesse sexuelle. waaw yooyu yëpp da nga koy faj. mooy néew kattan. waaw. waaw dama koy liggéey. da ngay joxe garab yi. garab yi waaw dama koy defar. ba garab yi seer. non non garab yi 27500 laa koy weccee ko yooyu. démb rek sama benn goro sama soxna. magam mu jigéen toog na fii mu ne ma garab yi doo ko defaraat. dama ko doon defar di ko yóbbante Gabon la doon dem yooyu noonu sama benn jigéen bu nekk ak Gabon laa ko doon defaral di ko yónnee mais dañoo xuloo ma ak moom. moom damay wax dëgg moom yàlla ku wax dëgg la maa moom dañoo xuloo ma supprimer numéro am lépp maa ko doon defal mu koy jaay foofu xaalis bi weex tal barki leeru alxuraani karim 27500 laa ko doon weccee ko garab yooyu noonu. daa am ñaari façon. man boobu bi ma ci yor. waaw bi ma ci yor. yow benn façon nga ciy joxe woo ci ñaar. déedéet man benn rek laa ci yor benn façon laa te bu ma ci yor moom wax dëgg yàlla moom boobu moom baaxul wax dëgg yàlla. ak sëñ Fallou bu ma ci yor moom boobu moom baaxul moom. espèce ñemal astafurlah yàlla baax na. waaw. acca merci beaucoup yàlla baax na ci wàllu seet ci wàllu listixaar képp ku ko bëgg rek yaa ma gën a xam dinañ dugal numéro bi ci biir vidéo bi mais dañuy dugg ci yëngal bi ci daj dëpp gi Ami Collé Thiandoum Siteu Balla Gaye 2 réew mi daa yëngu ndax Siteu daa mel ni dina toog 2 ans du bëri ca mel na ni am na maara bu ma junjoñ ne ma est-ce que ci laa yem dama ciy def kon du ma yeggale ay waxam mais démb ñu gis ñaabu ndaw ama neex làmb ji nu mu demee bébé guy gi ak petit ñaa ñu gis làmb ji nu mu demee. làmb la woon rek ndeysaan xam nga nit mënul yàlla man boo xee mu nangu yàlla la neex ñu ne ñoo gis rek wa ñaamu ndaw moom mënul am victoire moom mënul am victoire combat boobu noonu parce que boo xoolee ñaamu ndaw takkaayu xonk bi dafa bari ci combat bi te ama neex lu koy daan dëgg foog nga indi gu weex gu bari moo koy daan te ama neex kii ñaamu ndaw gis naa ba mu doon dugg ci làmb ji stade bi mu ngi teg percal bu weex jël ay poftan di ko ci jógee man côté boobu noonu nanguma loolu waaw ba muy dugg ci biir géew dugg ci stade bi dafa waroon teg ñetti leketu sow ñetti leketu sow la woon teg maanaam leket bu nekk soow bu nekk benn leketu soow bu nekk da ciy def benn nen bu laalee fii avancé laal fii laal fii avancé bu laalee yooyu ba pare jël nen yooyu noonu ba pare buy dugg ci biir stade bi ginnaaw lay dugg see mu ne ginnaaw bu duggee ba pare bu newee cumukaayam benn nem da koy toj foofu yaa ngi dégg benn nem ci biir géew gi la koy tojee benn new bi tuus la koy toj barki Serigne Fallou Mbacke bu ko defar suñu borom may ko ndam parce que ama neex damaa xam ay bagage am moo tax ama neex dafa am gàllaaj ama neex dafa am gàllaaj te mbëri ci boppam laa la wax ni nii pour ñu ko gàllaaj de doomu lébu la nitu ndox la
xam naa ko bu baax waaw. acca ñu ñëw ci combat Liss Ndiago ak nga xam ne mooy Ada Fass. boobu dama ciy sawar a wax ah. ak Sëñ Tuuba. waaw du ñu ko dina jibee fu ñu ko foofu. Ada Fass na dem Ada Fass na réglé mu xam ne nag dañ koy lëng dañ koy. lëng ci kattanu yàlla Ada Fass dañ koy lëng jàmm gën benn victoire moo fa taxaw te mooy Liss moo ko yor. li nga wax rëy na de. suba boo la ñëwaatee moo wax leen ko ginnaaw suba boo la ñëwaatee même kàddu laa leen di waxaat ci kattanu yàlla la waaw benn victoire moo fa taxaw te mooy Liss moo ko yor te ci kattanu yàlla day am incha allahu rabbi waaw. dinaa la wax ci mbëri ndaw yi nga xam ne ñu ëpp gàllaat ci mbëri ndaw yi ñu bàyyi leen xel nga xam ne neexuñu affaire ci mbëri ndaw yi génération boobu noonu benn Liss Ndiago ñaar Prince yaa ngi dégg ñett Pokola yaa ngi dégg ñeenteel bi booy yoox boobu noonu nu mu tudd kii non Kati fils de Kati yaa ngi dégg ak beneen booy boobu booy xaw ma armée xaw ma nan géwél te muy fecc noonu te mu doon bëre kër te mu doon bëre double moteur ñang baalo ñooñu dañoo am ngemb ci làmb côté boobu noonu ko Ada Fass du làmb day moom maam daal day amul ñaan day làmbatu barki Seydina Muhammad amul ñaan day làmbatu wallahi billahi amul ñaan te jour bu làmb jaa mu xam ne ni amul ñaan. Liss Ndiago da ngaa bëgg wax day daan Ada Fass. da koy daan. yàlla na làmb ji am. bu amee incha allahu rabi ci kàttanu yàlla Liss day daan. day daan Ada. te Ada bu boobaa dina waa mbokkam dinañ ko bàyyi. ba Dakar day tas. Dakar kay commencé naa tas ba pare. sëñ bi li nga wax garaaw na de. incha allah rabi ci kàttanu yàlla loolu lay am. daa am gone bu ngémboo fii ci côté gi waaye ngémboo. waaw. Diop de war a bëri Tapha Mbeur. Diop de Tapha Mbeur. waaw Diop de Tapha Mbeur combat la. ñoom ñaar ay naataangoo lañu. làmb la mais ku yaakaar yaa ngi mun sa morom yaa ngi nax sa bopp de. Tapha Mbeur bu nekkee Tapha Mbeur bu paree dëgg Tapha Mbeur ba nga saay-saay de. sëñ bi yaa ngi may dund de. Tapha Mbeur dafa garaaw de dafa saay-saay de. xanaa lenn moom la koy Diop di daanee wàllu bagage mais bu dul bagage moom bëree rek na joxalante rek Tapha Mbeur ko mën de wax dëgg yàlla. Tapha Mbeur bu nekk Tapha Mbeur bu paree dëgg yaa ngi Tapha Mbeur neexul affaire na xanaa mu jàppee ko si social te ñoom mbëri booy léegi moom dañoo am bagage moom sax dafa am gàllaaj Diop mu ngi moom sax même Mor Kankang sax dafa am gàllaaj ñoo ñëpp fàtte naa loon dañoo am bagage. Mor Kankang dafa am ñaan de astafurlaay ñooñu dañoo am bagage de law lu leen jaral. su ma jógee foofu damay ñëw ci dëkk bi Mame Diarra Sall. diggante Balla Gaye. Siteu coow lu bari ñi naan Balla Gaye gaynde bu màgget la Siteu joxul Balla Gaye dara dafa ne ko benn wax damay ñëw si dara. màggatam loolee. ba pare tuddee ko màggatam loolee kenn xamul lu waaye ñu gis Balla Gaye ñu jox ko cër Balla Gaye daa gis dëgg tam wala. mais Balla Gaye xam na ne Balla Gaye moom Balla Gaye du nekk foofu noonu di benn ak Siteu parce que Siteu bu dee wàllu wax ñëpp moom bu wax lañ ko xamee Siteu mu daan mu ñàkk a Siteu bu daanoo mooy jiitu plateau ñëpp xam nañ ko ci moom du bëre day daanu indi jiitu la plateau moom lu muy wax noonu day dóor Balla Gaye nen dina dóor Balla Gaye daanu ah ne dina ko duma dina ko ñus daan ko bu jour daan ne dëggal boppam rek bu bëre ñu xool victoire fu muy féete moom kay bu muy wax noonu na ar bu si koo ci ñaanal ci ñoom ñaar man si boppam man Balla Gaye laay ñaanal mu am ndam te combat lu mu laaj dama koy def lay wax ni barke leeru alxuraan Siteu fanweeri kilo benn ku wër de. dégg lu ma la wax fanweeri kilo benn ñoo koy génn. na doon téeméeri il ak benn làmb daa am ñu ko man ah nijaayam ni la doon def fii di nax gaay ñëwul daanu te bu juróom daanu dafa ne ay mbokkam ñoo ko daan
mu waaru ci yàlla ah mu taxaw mu ne moom amul mara bu ko mu amul Balla Gaye sëriñ bu ko mën a jàpp imaamu Marfara nijaay la ci man moo taxaw mu ne bu Balla Gaye daanul Yékini mu dagg kurusam mu wér da yëkkati rabu géej mun ma ko wax si olof rab boobu noonu ba rab bi jóg mu sànni ko benn affaire ay dugg si gémmiñu mu rab bi mu daw dubali Joal boobu ñëwee daanuwul loolu yëfu caaxaan la yee yaay booy séeré seeg dañuy dégg mu ñal lu leen métti métti Balla Gaye lu mu daane Yékini moo leen métti am na séeréer yoo xam ne sax Balla Gaye la ñu faral waaw mais mbër booy faral da ngay faral ko xam ne carrément mbër la. gis naa xale bu jigéen bu dëkk Joal la tudd Marème Ndiaye Balla Gaye la faral de. dégg nga man am naa ci saltige boo xam ne carrément Joal la dëkk ñaankat la Balla Gaye la faral dañuy dégg ne Joal bari naa ay ñaankat yoo xam ne samay waay lañ gën yëpp Balla Gaye la ñu faral. c'est que xamul ni problème gis nga mbër bu neex mbër bu ngay ñaanal day fekk mu am sañ-sañ neex a ñaanal xam nu ñuy waxee kooku day neex a ñaanal. mais mbër boo xam ne carrément yow maam daal boo waxee rek musiba ngay wax kooku doo neex a ñaanal sax ah parce que ku la ñaanal boo toogee di ñaan sax dañ lay yëpp. waaw waaw waaw. tey diggante Franc Ndiago ak Eumeu Sène mën ngaa defee kenn. Ndiago bi daa ñëw nag dem. toll ni bato. ne nii. ne la mu waxoon lay waxaat te bu nangu bu Sénégal yëpp taxaw. du tee mu jëf. mu wàññi 30 secondes yi moo xam ne. da koy wàññi ba mu set. Eumeu Sène Franc. Eumeu Sène Franc. day dégg dugg si ne de Ndiago or bi. kaw lu Ndiago or. Ndiago or bi dugg si ne démb ci réew mi. Eumeu Sène da koy daan. kaa am na de. da ngay kam woon. kaa am na Eumeu Sène da koy daan te bu combat bi desee jouru làmb ji ci kàttanu yàlla sarax bu gën a ñàkk fayda ci sarax yi mooy daan Franc. yow da ngay wax nii pour lu neex Eumeu Sène wala. Eumeu Sène musuma ko ñaanal làmb. xamoo ko xamul. musuma ko ñaanal ci làmb musuma kaa gis xanaa estat ma dem tombé nii miski yaa ngi dégg mais Franc far bu doon am Franc laa war a faral parce que sama mbokku njaago la mais làmb doxiwul noonu ama làmb nan lay doxee da ngay gis nit ki nga soppal ko sa bopp bëggal ko bopp ndax xol mooy nit waaw noonu la demee. Franc day daan Eumeu Sène nga ne bu far doon am mu ngi lay mais Ndiago bi ma gis démb mu wàcc ak doole Serigne kaw foofu réewul allam tara kay fa day daanu bu ñëwee day ñëw daanu day dégg muñal la 3 ci kàttanu yàlla day dégg muñal nu yaay booy incha allahu rabbi Franc day dégg muñal est-ce que booba léegi gis ngeen Eumeu Sène déedéet gisoo leen ko de jaarul fenn mu ngi ci rukkam mu ngi nekk Sénégal di entraîné est-ce que kee yaa ngi koy gis mu nekk ci média yi di wax mbër muy wax ak mbër mi liggéey est-ce que bokk nañu te kee daa compétir day bañ Franc dépassé ko def ko comme ni muy def morom non mënu koo dépassé Eumeu Sène moo ko dul xaar ci loolu sax dafa mbër yoo xam ne wax lañ mënee dañoo mënuñu wax Franc ci la bokk xamul waxin daal. xamul waxin ci kàttanu yàlla incha allah rabi na ñëw rek mu tëdd. Franc Edouard Doumé jox ko koy indi de. astafurlah. mbalkama liw coor kooku nee na lamb bu jëree rey nit sax. da koy rey pare na pour Eumeu Sène ci Franc bii sax nag. Doumé jox moo koy indi ak mbalkama. ñoom nee nañu lamb bu jëree rey nit dañuy rey nit. laaj leen ndax ñoom mos na ñëw rey nit ñoom ndax lamb. dañuy wax dañ lay wan ne la lamb ji ñoom. daf leen a jaral quoi. waaw mooy li ma la wax moo tax ma ne est-ce que ñoom mos nañoo rey nit ci lamb. nee neen lamb xale moo koy def ñaankat xale moo koy def sañ-sañ xale moo koy def parce que maa ngi ko doon dégg mu ne buñ ko waxoon sax dama nga indi néew sax mu dem indi néew. waaw loolu la wax.
Mbalka moo ko wax booy ma ne indil néew ma dem indi ci néew. loolu du ma ci débat côté boobu noonu sax. ñoo gën a doon ceddu fuuf. ñoo ko gën a doon ceddu fuuf am na xam ne sax doo ko wax si ay médias yi. waaye boo ko defee ñu lay tam combat bu doy waar bu am ci diggante Balla Gaye Siteu ñaari mbëri mbapat ñaari xale yi nga xam ne ku ci nekk gox ba nga jóge dañ laa yaakaar. waaw Doudou Sané Serigne Ndiaye Koréas borom Diofior moom arrondissement Diofior bi moom jàmbaar la quoi. digganteem ak ki nga xam ne mooy Serigne Ndiaye. non jàmbaar la Serigne Ndiaye jàmbaar la mais Doudou Sané jàmbaar la mais Doudou Sané ay bagaasam moo neexut a ñeme. neexut a ñeme. kon am nga koo ñemewut yow. non maam daal du kesoon moo neexut a ñeme dama ne ay bagaasam moo neexut a ñeme comme maam na mbër ak mbër muy daje noonu parce que mankaane yi mu yor moo bëri te booy léegi ay mankaane la ñuy yor. ay mankaane. moom léppam rouge da ngay laal nit ki yaram bi dee mais yooyu dama koy liggéey maa ak moom fii mun naa coor yoo xam ne carrément du jeex ci ay mankaane barki leeru alxuraani karim nu may ñàkke nii mun a joxante loxo nii barki Serigne Touba ak su ma ko yëngalee billaahi wala nga mel nit nga yaakaar ne bato moo la yëngal heure que fekk du bato mankaane dafa am te mbër yi bëri léegi dañuy yor ay mankaane. loo gis ci combat boobu. mais làmb la ku naagu de daanu wax dëgg yàlla da ko ku ëpp ñaan yaay daan. Serigne Ndiaye Doudou Sané. ku ëpp ñaan moom yaay daan mais combat moom lu koy biti ku ëpp maam daal booy dugg si ku dugg si ak daal la carax moom suñu borom mun na laa may ndam. Badalee sang koy dégg. si kompay bu mag doomu yaayu Serigne Ndiaye. déedéet. kuy dugg si arène nationale moom incha allah boo solee daal la carax moom. mais Serigne Ndiaye moom xam naa du sol daal carax. daal la carax yi dañ koy jiwaale du bokk couleur ku ko sol moom yàlla mën na la may ndam kuy dugg si moom boo jiitalee lu weex sa bopp bi moom yàlla mën na la may ndam fa laa yem. kii journaliste Yaba ak Ada Fass. waaw. tamit daa am beneen mbëri simple bu ciy bëri. ordinateur wala bëri doom kii waa Ndiaga doom. ordinateur nag dëgg nañu bëree bëri. waaye loolu day làmb loolu làmb waaye. lu tax du làmb. du ko am Ndiaga doole man Ordo sama mbër la yàlla na ko yàlla may ndam. Ordo sama mbër la yàlla na ko yàlla may ndam. mais da nga ne du làmb lu tax nga ne du làmb. ah du làmb Ordo moo ko mën. Ndiaga doole ni mu toll. mais nga am doole te amoo xel wala nga am doole te mënoo bëre nag. non mën a bëre noonu Ndiaga def na ko. ak xeex bi ci Ndiaga doole. waaw. bu jour waa nañ xool ndax Ndiaga loxo yi dina jóg wala du jóg loolu la ñuy xool wala. waaw mais le 6 général Malika. général Malika doomu Malika ji benn baraag bi. war a jàkkaarloo gileem gi ci parcelle. ñëw rek def yaa oustaz te face à face ba ñëw rek sañse lu rafet. ala Modou Lo yol ay loxoom def ci poosam ñëw toog. nee na moom général Malika bu àndoon ak Malika gépp mënu koo daan arène nationale dimanche. waaw xam nga ñoom dañuy léere xelu gaay barki Seydina Mohamed dañuy léere xelu gaay dañuy wax ne gaay ay dof lañu wala gis nga Modou Lo dafa yor ñetti gaan yoo xam ne ay féticheur lañu boor bi làmb ñooñu duñ génn sax këru Modou Lo si biir kër la moom la ñuy yem kenn ki Bamba jigi moomu noonu Modou Lo ñu mu gën a yaakaar kooku ci la bokk te kooku bu dee wàllu latru mooy comme ma expliqué sànq lii latru bii wàllu fétiche yàlla may na ko ci moo tax mu ñee naan duñu takk bagage lii ñoom seen bagage ñoom xam nañu te combat boobu noonu lu may mën a expliquer ci diggante Gora Sock ak général Malika ku ëpp maam daal ñaanlu ci wàllu alxuraan ci wàllu leer comme nooraani mooy ëpp ndam moom yàlla mën na ko may ndam parce que dama boo xoolee làmb ñooy musulmaani bi dafa bari ci côté général Malika waaw.
kooku dafa ay mankaan lay utiliser. ah mais tamit mais mankaane ma xam tamit loolu kenn weddu ko gis nga xam-xam bu ñuul am na kenn weddu ko mais ñuul ak leer ànduñu comprendre nga waaw. kon maanaam su ma la déggee jamono ji kan moo gën a nekk ci làmb ji laa bëgg a xam man. général moo gën a nekk ci làmb ji moom dëgg yàlla mais biti mu naa mu ne ba ci biir làmb ji ñu ëlbati ko. làmb lay gars yi nañuy def yooyu. mën naa wëlbati ko kay. mën naa wëlbati ko kay. ëlbati ko. waaw non non. lu tax. parce que boo xoolee ba xool Franc day ñëw indi xam-xam bu ñuul kuk ba biir làmb ji ba biir làmb 5 heures maa 6 heures maa leer bi ñëw tor si tàkk Franc dégg muñal waaw. ni ko ci cey Franc Eumeu Sène man li ma ci jaaxal maaraay yi nga xam ne dañoo fipp lan mooy seen problème ak làmb wala dañoo bëgg a wane seen bopp ci làmb ci combat bi wala. mais waaw kay foofu laa ñëw rek moom yaa kon soo gisee maaraay yi di waat ci yàlla daan jiw mënut a fexe ba lu def naa. waaw maaraay bi gënoon keroog diggante. man face à face bii passé rek benn maara wax na ma ko ci diggante ñaari mbër. ne ma mbër mii nii ma ne ko mu ne ma mënul wax ba duma ko daan ku mu mënti àndal. ca moom mooy ñaanal booy bi. nga gis sëriñ si yëpp. ca moom mii mooy ñaanal booy bi para boobu doon wax. bi dama ko téye ñàkk làmbam mentalement. waaw. sëriñ si yëpp osaan na ci loolu. yow lañ ci dégg nga wax ne Sa Thiès day daan ak keneen. à part ça ñëpp lu mat fukki sëriñ bu teg ñëpp dañ ne Sa Thiès day daan. waaw mais làmbu la gis nga wax. dañoo gisoon defati Sa Thiès wala. day fekk nga jëf. gis nga ñaankat ñaan bari na de doon sëriñ yomb na de mais da ngay mun suuf mun kaw boo munulee kaw munoo biti làmb des fois da ngay gis am na mbër yoo xam ne mënuñ la liggéey làmb ba ñu xam ne seen mbër jekku nañ ko mais mënuñu ko ëlbati loolu day am ah ñaa ngi dégg des fois da ngay gis ko xam ne carrément indi mbër ba ci biir géew gi moomul victoire mu biti ko man sama 4 combats yi passé ni arène nationale lañ maa jekku mais damaa biti laa mujj mais loolu dama koy sant yàlla suñu borom ba na cee gi yoo xam ne lamb yu bëri yoo xam ne karo du ma demee esat barki sëñ Touba Mbacke man xam naa ni man moomuma victoire bi mais bu mu demee dama koy biti jaayante la rek ak ñeme risque rek man dama ñeme lambu yaay booy man dama xam lambu barki Seydina Muhammad dama waxantu wallahi billahi dama soxor ci làmbu dama xam làmbu arène nationale dama koo xam sama loxo ba muy dugg arène nationale laa ne wallahi billahi jali mu ne ko combat bi arbitre sifflé na songoon nañu Sa Thiès laal na ko saa yi ñëw na bërëg na ko def na 4 appi door ko jàpp daan wallahi billahi gisoo ma dool ko bañ génn ma def ko bëri man ma yow doo waxantu doo wax li den baaba góorgóorlu nga liggéey moo ne ko dinaa liggéey ñaa ngi dégg mu may wax loolu sa làmb ji dama koo seet 4 jours elu rakku Sa Thiès la war a bëri la 19 daf maa woo ne ma loo mos wax ci làmb teg naa sama bët mais dama laa ragal man ñemewu ma la ma ne ko non bul wax loolu waaye mu ne ma ankay mu ne ma sama garaam daa war a am ndam ma ne ko dina am ndam xanaa xam sarax dafa garaaw sarax day toj liggéey moo gën a bon sarax mun nga def tey liggéey boo xam ne carrément tey mun nga ko def ay millions sarax boo xam ne carrément 3500 wala 2000 wala téeméer rek yàqu ko ci nga xam maam daal am na weer fu muy toll ci weeru olof munoo ñaan nit ba mu nangu loolu day am. numéro bi 78 la 243 53 12 wala nga def 75 776 58 28 Fodé la Ndiago Sëñ Fallou. acca mu ngi noonu Fodé la Ndiago Sëriñ Fallou moom lañ dalaloon tey ci la puissance TV bu B52 bu Mbour ak Ndereb info ngeen ànd ceeg séréer bi yaay Xaadim taalibi Sëriñ Saliou Mbàkke bi ñu ne leen dañ leen di luqatel rab wi la jinne ji la
rabu arène nationale baa ngi nii dinaa leen fu Mara nekk dinañ leen ko jëlali lu ñu bëgg a xam ci làmb dañ leen koy indil lu ñu bëgg a xam ci xar baax ak xërëm dañ leen koy indil kon mbokk yi dañ leen di jox rendez-vous léegi ci beneen Mara ñu bàyyi ko mu tàggatoo bu dul jeex nag ndax du fi yem guerre bi jeexagul de bali day tàgg bu baaxee ñu dem papa looy tàggoo ok maa ngi siyaare ñëpp yaay faal yi baay faal yi maa ngi siyaare ñëpp képp kiy bëgg njaago sëñ Fallou maa ngi lay ziar bu baax maa ngi siyaare ñi fi toog yëpp kulukum maa ngi siyaare sama papa bu baax a baax mi nga xam ne carrément daf maa dénk sas ma ak sama yaay tamit maa ngi lay ziar bu baax a baax yaay booy man damaa donn si ñaan dama koo donn képp xam ne njaago ay tur la ci ay tur la ñu sokkee ko dama koo donn ci papa ci yaay ci maamaati maam wallahi billahi kii xam na ñëw fa woon doo ñaay dégg maa ngi siyaare ñëpp di leen baalu di siyaare sama soxna bu baax di siyaare soxna jaara mii yow tam maa ngi lay ziar wér a wér di naan képp xam na carrément ci semaine bi ñu génne lu tàmbalee télé lan lundi ba àjjuma képp ku munti muy góor muy jigéen heure boo xëyee saraxel 2 kilo mburu wallahi bi 2 kilo mburu nga ubbeeku parce que gars yi dañu war a ubbeeku am xaalis nee naa loolu ci kàttanu yàlla parce que weeru yërmande la ko war te mburu moom day dox ci yërmande nee naa ko. acca merci beaucoup Ami Collé Thiandoum mu ngi noonu dugg nañ ci Franc ak ki nga xam ne moo di Eumeu Sène waaye dugg nañ ci Serigne Ndiaye Coriace Doudou Sané waaye dugg nañ ci ki nga xamante ne nii moo di Général Malika ak Goro Sock acca gars yi dem leen seetaan ko bu baaxee rek ñu dem.